léegi docteur am ku la tontu. wax na sax dafa bëgg a débattre ak yow. loolu bi nga ko gisee si wàllum xam-xam ndax nan nga réagir par rapport ak loolu. dama ne d'accord. dama ne d'accord. muy Oustaz kii. dama ne je suis d'accord. pare nga ñu organiser ko fii ci je suis d'accord fii faa fu ngeen bëgg ñaari condition rek la la moitié du temps arabe lay war a nekk. waaw loolu de du maa koy présenté ko. xam nga koy présenté waaye arabe bi nga xam ne ci la alxuraan wàcc waaye dama ne man maa ngi ciy liggéey. dama ne alxuraan bi nga xam ne ci alaara arabe la wàcc. qur'aanan arabiyyan mubiin. ci alaara arabe la wàcc. qur'aanan arabiyyan mubiin. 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 qur'aanan arabiyyan mubiin de amul ci alxuraan moom. kon da yow waroo def débat bi ginnaaw déggu alxuraan moom ginnaaw mokkuloo ko waroo def débat bi ndax li ngay wax du alxuraan. qur'aanan arabiyyan mubiin. qur'aanan arabiyyan mubiin de amul ci alxuraan moom. benn hadis yëpp di arab xanaa ku déggul ci loola dara du ñuy débattre ak yow ci alxuraan ak hadis loolu laay laajte. waaw sama genre gi bëgg a seetaan nag doo leen bàyyi xel. déet affaire bi seetaan làmb seetaan Youssou Ndour yooyu ay seetaan la mais alxuraan jéem a yokk jéem a dégg jéem a defar sa diine la donc il faut que langue originelle bi ñu dominer ko toll na jamono labbe du nekk labbe te jàngul latin ba léegi sax danañ koy jàngee ay ngaso bi la yooyu mu nekk langue de base dégg nga kon nag man dama ne ñaari condition rek laa am benn bi mooy genn wàll temps bi arabe lay doon genn wàll gi nekk olof ku la ji ci arabe bi nag doo jàll ci olof. ah d'accord. C'est normal parce que sinon ñëpp leen a jox ma xam ne mais kam mooy àtte loolu kam mooy àtte diw lajj na si arabe bi wala kii di modéré koy def. waaye loolu bu la jaaxalee mën nañu la cee dimbali ba dootu la jaaxal. qur'aanan arabiyyan mubiin. qur'aanan arabiyyan mubiin. qur'aanan arabiyyan mubiin. qur'aanan arabiyyan mubiin de amul ci alxuraan moom. kon da yow waroo def débat bi ginnaaw déggu alxuraan moom ginnaaw mokkuloo ko waroo def débat bi ndax li ngay wax du alxuraan.